والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ci jullit yi di leen seen di leen gërëm di leen sant ci daje bi ñu fi dajee ñu jëm ni suñu borom tabaraka wa taala waxtaan ni suñu ñu leen balu xaq ñu sàkk ci yéen ñaan di leen ñaanal di leen ndokkeel tam ci bis bi muy li nga xam ne rek far nañ koy def ñu ko santaanee jullit ñi wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri leen suñu borom digal ñu daje delloo si seen xel ci yàlla di fàttaliku seen ëllëg ngir jëriñ seen bopp fàggul seen bopp texeeg ëllëg boo xam ne day sax bu faaw suñu borom dafa tëkku jaam ñi ba tàyyi ci alquran nee na afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turjaxoon ndax yéen doomu aadama yi da ngeen jàpp ne dama leen a bind rek ci caaxaan wala ci neen wala ma bind leen rek boyal leen fu neex waay mu jëm lu neex waay mu def a yaxsibu l-insaan an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin yumna summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa jaala minhu zawjayni dakara wal unsa ndax doomu aadama dafa ne defee ne dama ko bind rek boyal ko te duma seet daraam ëllëg tàmbalee ko di ko fàttali fa mu ko sose ak ci lan la ko jële fab ci benn matière rek def ci luy gis def ci luy dégg def ci luy xam def ci luy làmb daj def xàmmee li koy lor ak li koy jëriñ dénk ko digal ko tere ko sàkkal ko bis bu muy dajeeg moom doomu aadama kon ñëw ci adduna ngir jàng bu ëllëgee mu tari mboolem fu mu jaaroon dafay jaar ak lamiñam teewaat fa bu fekkee ne comme doomu aadama noonu la ko yàlla def war a seetlu kon fa mu jëm ëllëg muy tax mu am fa jàmm yàlla nag nit ñi ñu ñooy soppi jamono waaye yàlla amul soppi ko jamono it bu soppi ko nit ñee ko soppi doomu aadama yi dem ba fàtte liñ ko waxoon adduna fëkk ko ak bëgg boppam te xamul na mu koy bëggee mu indil ko ëllëg coono bu nekk ci adduna yàlla sàkkal ko xel sàkkal ko bànneex xamal ko bànneex def nit mer def ci moom ak yëpp kon jox na ko làmp bu muy niite fi muy jaar jox na ko yóbbal jox ko gànnaay ñu ko nag ñëwal fi dëkk sàngam doo am yenn lay kon lenn bu war a lay sàkk yonent boo xam ne dafa ñëw xamal ko li yàlla bëgg lépp ci moom ak li mu bañ wata ndikuloo ko doomu aadama yonent bi ñu yónni ci moom xamal ko li xew ci jamono ak na mu koy wattoo mu yàgg xuppe ci mujj saa wane ne adduna li ci des tuutee ci baax ñuy dem ba da ci baax daanaka jeex ndax ñu gis ne li ci baaxoon li ci ëpp jeex na ni muy daan waxee ci mujj jamono màndar gi yëpp mu gis ko ñu ko gisee ba xam ne li ñu digaloon kat ñëw na ñu war a fogaru nag kon suñu bopp nit na ne dafa gëm ñu wax ne dafa lu mu koy bëggee waxoon naa ci beneen conférence ci lu mu bind ne nit ñi dañoo toll ci jamono bi ñu nekk ñaar fukkeeli xarnu di bëgg a jeex jël naa sa xuma crise spirituelle
waaye physique métaphysique nit gëmatu lu dul li muy làmb daj ko ak li muy gis seetatu lu dul bànneexam ak intérêt yooyu gën koo sànq ñu dem ba ne xaalis mooy yàlla nit bëgg alal ba bu seetati na mu koy amee boo doon dagg boppi nit di ko jaay ñëpp xam ko it boo amee alal ñu jaamu la seetati na mu koy amee boo doon dagg boppi nit di ko jaay ñëpp xam ko it boo amee alal ñu jaamu la ñu dëggaate li ñuy wax ay valeur morale yi fi amoon ci mag ñi daan fi jàngale meloo wan ko yare ci nit ñi ba ñu meloo mu di ngëm muy jom muy wëllëre muy muñ muy dëggu muy aaru muy sàmm yépp ñu dindi ko wacc ne li am njëriñ mooy alal li am njëriñ mooy xaalis fi am juróomi million fi am fukki million gën na ko ñaari yoon fi am téeméeri million fi am ñaari téeméeri million gën na ko ñaari yoon loolu nekk ci suñu xol ñu di ko woon bis bu ne ñu di ko gis fu mu toll ba mu far li nekkoon ci ñun ci farlu ak fàttali ko ëllëg mu raaf ko ba mu jeex ba dara desatu ci mu war a seetaat kon suñu bopp ndax ngëm mooy dimbali jullit bu ñu demee nag ba nga xam ne dañoo teg ci xol doomu aadama mu libre li ñuy wax contrainte amatul fu ne lu la neex def fu la neex dem fu la neex jaar loo bëgg sàkk ko ak na nga ko mën a amee rek loolu mooy ni jamono bu ñuy wax ak yàqu bi loolu ko indi kilifteef amatul nit ki yilifatul doomam yilifatul jarbaatam yilifatul soxnaam yilifatul daraam liberté di li gën a neex ci bakkan te di li yées ci doomu aadama libre amuloo dara benn contrainte amuloo loo xam ne lii dana la jajji amuloo looy ragal amuloo looy rus amatoo dara nam la neexee rek lu la neex rek ngay def kenn yiliful kenn seytaane dimbali ci doomu aadama dimbali ci boppam ba ñu dem ba di ko def ay loi liberté te seetuñu liberté fu mu war a dalee ak fu mu war a yem liberté mooy boyalal sa bànneex rek toppal sa bànneex rek lu la neex def bu ñu gis ay li ñu dig ëllëg te li ñu wax lépp ci bàmmeel bala nit koy xam gis ko ndax ki demagul Makka dégg ñu naan Makka di wax Kaaba ga di wax tuur ba ak ko daayeel Kaaba gi ni mu ñuulee ak ni mu mel ak ni nit ñi baree nga di ko dégg xamuloo ca dara bis yàlla dogal ci yow nga war a aji nga dem bu ne ticcat ci Kaaba gi teg ci sa bët di julli sa bopp di ci dal mu wóor la lii la doon wax ak nii noonu la yi ñuy wax yëpp ci bàmmeel noonu la demee waxtu boo xamee ne nit ki yor nañ ko ci bàmmeel ba suul ko ba ñu fa mujjee jógee dox juróom-ñaari tànk ñu dekkal ko beneen façon dekki goo xam ne malaaka yi dañuy wax ak moom mun ko rek nakk ñi koy laaj bu boobaa mu wóor ko nag ne li ñu doon wax du ay nax te gis na ko taw mu ko leer la amatu ci dëgg amatu ci nee na ñun ñi nga xam ne ki dem ba sës ci Kaaba gi di ko xool ni mu ko wóore na li mu daan dégg lépp a ngi nii noonu lay boppam bi di daleel itam ci li ñu koy wax lépp yow ma yàlla nit bànneex ba jaayee ko ëllëgam jëndee ko bànneex ko teyam bu tëddee ci lalu dee fàtte lépp seey mel na jaari wu ci woon loolu lépp day mel ni jaari wu ci woon ndax ci tàmbali sukuraat la bànneex yëpp jeex nit ki jàngloo lalam xam ne dootu ci tëdd mukk jàngloo këram xam ne dootu ci dëkk mukk jàngloo doomam xam ne du ko gisati mukk alalam ji mu dajee moo xam ci banque la ne wala ci ay coffre mu leer ko ne du ko jëriñoo te ñeneen a koy jëriñoo foofu sukuraat tàmbalee fa la bànneex àdduna yëpp yem dal dugg ci meneen mbir foofu docteur bi xam-xamam jeex na foofu xamatul dara ci liy xew ci diggante bi rawaxaani yoon yi tuuti lañ ci xam te liñ ci xam it wóoru leen nag bari na yoo xam ne ay xew-xew yuy xew ci diggante boobu doomu aadama bi nga xam ne jullit la na suñu borom
yërëm na ko mu def ay bàkkaar yu bari ak jaamu yàlla am néew mu war a jëm ca safaan ba te suñu borom nëmmul loolu ci moom mu de ko ci teg ci dundam ay feebar ak i ñàkk ak i jaaxle ak i tiit lu nekk mu teg ko fa ba seen saa desi ko ci àdduna mu xam ne bàkkaaram boobu mu doon setal di ko teg ay nattu bàkkaar bi jéppul mu mettil sukuraatam ba nga xam ne des naa léegi mu dugg ci sukuraat te bàkkaar ca jëfam yu baax yooyu des mu teg ko deer bu sedd ndax mu nar a lakk léegi sedd gaaw woyof ci moom ndax dara bañ a wàññi ko ci bàkkaaram yooyu ndax jëfoon na jëf yu baax yoo xam ne mënoon na koo texeel waaye waru ko texeelu ko doomu aadama dina ko waxtu woo nga xam ne toll na ci diggante boobu te di ko fàtte te di ko xalaat mukk te muy mbir mu rëy rëy mu doy waar ndax seytaane foofu la lay gën a xabtaloo ci fexe ba texee di nit ki dafa ànd ak kuréelam boo xam ne seytaane su mel ne ndeyam toog ci wetu ndeyjooram su mel ne baayam toog ci wetu càmmooñam yeneen seytaane yoo xam ne dañuy soppaliku ba mel ne nit ñi mu gën a bëgg wala nit ñi mu gën a wóolu te ñu jóge woon fi te nekkatuñu fi te mu tegoon leen nit yàlla ñu foor seytaane daal di àbb seenu melo taxaw di ko digtal yoo xam ne bu saxee ci xelam mu deewaale ko rek daal di jëm fu bon roo gi nag bi mu génnee dana war juróom-ñaari asamaan yi fu ci nekk dana fëgg bunt ñu ubbi ko bu dee ruu bu baax ñu ne marhaban ruu bu sell gi jóge ci yaram bu sell gi bu dee ruu boo xam ne bu texee di la ñu subboo ci yaram wu bon bu wàññi koo dellu si fekk ñu ngi sang néew bi mu toog di leen xool moom ruu gi ba ñu sang ba cangaay li mat ba ñu sang ko mu dugg ci diggante càngaay li ak yaram bi toll na yemb ñi nga xam ne ñoo gàddu jaat ji di dem muy dégg li ñuy wax lépp di ko seede waxtu ñu ko suulee ci bàmmeel bi ruugi am beneen rapport ak yaram bi muy dund boo xam ne du yaram waaye dund ruugee dund waaye yaram bi yëpp ba malaayika yi koy laaj Munkar ak Nakiir ñëw laaj ko ba noppi bu dee ruug bu texe sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy koy def ci biir joxi picc yu wert yoo xam ne ñu ngi far ci bëri àjjana ba jant soo ñu fanaane ci keroog aras bu dee ruugu texee di ñu ngi ko ëmb ci malaan yu xasaw yu ñuul yu lëndëm yu tàng ba ba saa di taxaw ci foofu yi fi xew bari na lool ku si bàmmeel yi tënc gi muy tënc ci nit xam ne nee ñu kenn du ci mucc laaj too di mu di ko xalaat day mel ne lu amul xelam du ci dem mukk fu mu toll ci adduna fàtte na yooyu li koy fàtteloo yooyu nag moo di doomu aadama dafa am jaar-jaar bu mu war a jaar ndax nit bu dee xaleel ci lañ ko war a tàmbalee wane yoonu yàlla di ko ragalloo di ko jàngal farlu di ko jàngal wax dëgg di ko jàngal wattandiku lu bon di ko jàngal tànn ñi muy àndal ak ñi muy toogal di ko miin loo béréb yu baax yi ak nit ñu baax ñi jàngal ko alquran bu màggee fekk loolu day mel ne dañ koo bind ci xolam mu ànd ak téere bi nga xam ne li mu mas a def lépp ak li muy wax lépp ci dundam foofu lay nekk nga xam ne téere boobu wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhruju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura xam ne jëmm ji ci nekk li nga jëf ak li nga wax lépp dañ ko bind ci téere mu ngi ci sa biir xol waaye attache terrestre yi ci àdduna tax na doo ko gis doo ko yëg yawmal qiyaam buñ ko bokkee téere boobu dañ koy takk ci sa loos wi waxtu wooy dekki ñaari malaayika yi nga xam ne ñooy raqib ak atid yi toog kii sa nag mbaggum ndeyjoor kii sa mbaggum càmmoñ booy dekki ñooy ànd ak yow boo nee tëll rek ñoom ngay jëkk a gis kii jiitu wommat la kii topp ci yow di la jiital loolu tax nit ki war di delloo si xelam lu bari ndax waxtu woo delloo si sa xel am tuuti tiit ñu far ci sa bàkkaar lu bari boo ko noo ko gën a defee sa bàkkaar yi gën a set di gën a wàññi ko ndax amal xëyam ca taxawaayu bis penc ba bàkkaar yi mooy ñaq loo nit ñi ba ñii seenu ñaq daf leen di laxaab ci seen gémmiñ ñii seen laq ñaq ci seen i mbagg ñii seen ñaq ci seen i wóom bu keroogee nit ñi dañuy tàncaloo ba nga xam ne ki am chance moom la ñaari tànkam yi di am fu muy tegee ci suuf si
jant bi xam ngeen lu mat ñetti junni degré centigrade maanaam ci tàngaay ñu xëcc ko ba benn kilomètre wala ñaari kilomètre mooy dox digganteem ak nit ñi ñu leen di wax ne yépp nag ci mbiri alaxira boo ko seetee ci adduna du dugg sa bopp ndax adduna benn aalam la boo xam ne dafa wuuteeg aalam alaxira boo xam ne nii mel dara melu ko foofa na foofa mel dara melu ko fii ndax alaxira mooy dëgg adduna luy dañ la adduna luy dañ la te du yàgg bu keroogee doomu aadama dana mar woo xam ne mosu koo mar xiif boo xam ne mosu koo xiif tàngaayu jant bi nga xam ne mu ngi aju ci tàngaayu bàkkaaram day àgg foo xam ne ñaxtu yi daf koy togg mel na luy bax te du dee mukk nit ki daan sarxe ndox wala muy root ay daa nit ñi di ci naan wala mu samp robinet bàyyi nit ñi di ci duy bu ko defee ngir yàlla bu keroogee du mar te am doom ju tuuti amagul bàkkaar mu faatu bu keroogee da nga gis xale yooyu faatu woon ñu yor ndox sedd di ñi am doom ji faatu ñuy naan da nga gis koo xam ne góor goo xam ne day woo benn xale ne ko sama doom may ma ci ndox mi ma naan mu ne ko ndax am nga jenn doom ju ndaw ju faatu bokk ci nun mu ne ko déedéet mu ne ko sañu nu la may ki daan joxe lekk xiif boobu du xiif ki daan joxe yére rafle woowu nga xam ne bu ñu dekkee dara du leen wër nañu duggee woon néegu góor sax loola ca dañoon daf ciy delluwaat kenn ku nekk kenn du siggi ku nekk yaa ngi sëgg xool ci suuf njàqare li nekk ci doomu aadama ak mar wi ak xiif bi doo dégg lu dul seen put yi naan xoq rek seen biir yi di bax kenn du siggi ki nga xam ne dana joxe ñam suñu borom dana ko musal ci xiif boobu la ki nga xam ne itam dafa wakkiloon ci yàlla suñu borom dana ko fegal tiis yooyu yëpp bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëgg a gis ñetti rendez-vous la am dana nekk fa mbalka ma ñuy wax Kawsara dana nekk fa buntu siraat rabbi sallim lay jàppoo dana nekk itam ca balance yi fa ñuy peesee jëf yi nee na alayhi salaatu wasalaam maa ngi fi mbalka mi ma seen kuréel buy ñëw mbooloo moo xam ne dikk nañu ba nga xool seen i kanam ba xamee leen xam ne ñii ci sama xeet lañu malaayka yi jóg dàq leen man leen ñii kat ci sama xeet lañu ñu ne ma la ñu def sa gannaaw xamuloo ko fekk ndax nit ñi dañoo walbati la baaxoon def ko muy lu bon ba ñu rus ko la bonoon ñu di ko bàkkoo doomu aadama bi di bàkkoo liberté lu ko neex def amul kenn ku muy ragal amul kilifa amul dara wa man yaxshu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunhum an as-sabil wa yaxsibuna annahum muhtadun hatta idha jaa'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin keroogee la doomu aadama di wax yaa waylataa laytanii lam attaxid fulaanan xaliila laqad adallanii ani dikri ba'da iz jaa'anii wa kaana shaytaanu lil-insaani xazuula bu ko xam ne war nga alquran gannaaw war nga tur yàlla gannaaw te war alquran gannaaw mooy li mu digle ak li mu tere toppatoo woo ko li mu nuy tiital li mu nuy tàgg sa yoon newu ci nga amul wóolu ci adduna ba nga xam ne doo ragal dara bu keroogee yow yaay gën a ragal sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Jibril dafa ñëw di ma wax tiisug yawmal qiyaama ba may jooy nee na ma fàttaliku dem si ne ko waaw suñu borom nee na ma liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara suñu borom jéggal na ma sama bàkkaar yu njëkk ak yu mujj mu ne ko man nag bu keroogee da nga fàtte jéggal boobu ndax rëyaay bis ba bu keroogee ne kam yonent yi fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin yonent yi ñu njëkk a laaj ndax liñ leen santoon ñu ne ngeen jotal ko doomu aadama yi def ngeen ko bu keroogee nit ñi daañu tiit ba bu ñu leen laajee ñu ne déedéet ñun kenn waxuñu dara mosuñu ne wax dara kenn waaruñu kenn jàngaluñu kenn xamaluñu bu keroogee kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seede
alquran yonent yooyu ne jotal nañu yonent bi ñu leen yónni woon yow mën a dugg ku la unaasin bi imaamihim bis bi nga xam ne yonent bu nekk dañ lay woo yaa kuréel bala toppoon ñu seet yéen niti Noox yéen niti Isa yéen niti Muhammad yéen niti Ibrahima ba ñu jeex bu keroogee la ñuy woo ñooñ gépp mooy bépp bakkaar naankati sàngara yi ñu jóg fes del di kuréel bu xajul fenn aw yoonu safara ñu ne fenkat yi ñu daal di wuyu jóg di mbooloo mu xajul fenn aw yoonu safara ñu ne lekkati riba yi jóg leen ñu jóg di mbooloo mu xajul fenn ñu awale leen yoonu safara ñu ne seedekati neen yi ñu jóg aw yoonu safara ci julli fàkkati waxtu yi ñu jóg di mbooloo mu xajul fenn ñu jaar yi leen foofu bu keroogee képp koo xam ne texe nga ci sabab bala texeel lañ lay wooye bu keroogee ba mu tiis yonent yi dim di sàkkal ay mun bari leer yu kawe yu doy waar ulama yi ñu sàkkal leen ay fauteuil yu nooy ji toog ca ñoom bu keroogee ñooy jóg di wër yonent bu ne ñu dem ne la yow mi suñu borom defal nangam defal la nangam demal tinu ko ba mu attenu ndax ñu jóg ci biiru nekk dem safara sax ñu ko gënal ndax tiisaa yu bis ba rek nga xam ne xam si ne alfa la juróom fukki junni at ci bi yàggaay nga xam ne lañ fay wéeg la fa nekk kenn xamul ne lu dul yàlla damay yàkkamti dañoo jógee foofu xamuñu sax lu ñuy fekkee waaye jóg fa rek la ñu talatuñu leneen na day waar lool suñu borom dafa tuute dul dara lu ci ne dana ko fekk dana ko toppatoo nit ki nag xelam daal loolu ci àdduna ndax ñàkk xam yooyu ñàkk dellu ak ñi koy féew li rek àdduna soxla yi bari pom yi bari ñu jiitu war a yoote du ñuy yeete kilifa yi àdduna yi kilifa yëpp dimbali nit ki ci texee dil boppam mu dem ba xolam lëndëm dootu ragal dara mu dem ba lap ci àdduna du fàttali ko dara bu demee nag ba àgg ca dëgg ga xam ne dellu si wéy na ndax nañu malaayka yi bu ñu yoree roo bu ñu génnee dañu koy seetlu di ko nattu ne ko ndax ñu delloo la àdduna bu dee aji gëm def naan déedéet yàlla delloo ma sama biiru ne sax ma ko gën a ndax xéwal ya muy gis ak jàmm de bu dee yéefar nag def naan rabbi ji'uuni la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu delloo ma kay ndax ma jëf lu tuut lu ma jëriñ lu ma dellu see waaw nit dafa amul lenn lu topp ci ñoom di leen fàttali bu fekkoon ne malaaka dafa takkoo ñoom sax booy bëgg a def dara mu ne la bul def lii kon yu bari dana wàññi ko waaye àllaaxira dafa nekk kumpa ci moom bàmmeel nekk kumpa bis ba nekk ko waaye nag bu fekkee ne farlu na tuuti góorgóorlu tuuti kumpa yooyu bu fekkoonte ne fukki kiiraay moo dox digganteem ak li ci kanamam ba mu di ko fàtte kiiraay yooyu day ñoriku di ñoriku ba nga xam ne day mel ne bisu dara digg loolu day mel ne bis bu ne mi ngi ci ja teg ci bëtam di ko gis ndax nit bu fekkente ne ruu dafa sopp yaram ruu gi nga xam ne dafa dugg ci yaram bi mu dugg daf ko sopp ba mu nekk xaritam daf koy sol boo xam ne daf koy jox jikkooñ jox ko meloom nit ki dara du neex ci moom lu dul lu jëm ci yàlla dara du ko saf lu dul diine dara du ko saf lu dul yàlla ak yonent bi ak lu ci jëm bu boobaa ruu gi day dem ba nga xam ne meloom yi mu am yëpp jox na ko yaram ba nga xam ne jëmm ji day daal di mën a bëtt niir di dem am na benn waaye jàmmkatu yàlla bu mag boo xam ne nee na bis damay dox ba agsi ci dex yi ci àdduna nee na su borom def ma amul dogu rek ci ne dogu ci gëm mel ne dama ko mën a waat dafa wóor ci man rek nag bu ma doxee ci ndox mi du ma suux mu daal di jaar ci ndox mi rek dem mel ne ku jaar ci pexe ba wàcc nee na ba mu demee ba dellu si di jaaraat dogu googu amatu ko gisatu ko ci xolam
mu daal di gëm ne rek bu dugalee tànkam dana suux naka mu dugalee tànkam rek daal di bëgg a lapp suux mu daal di dellu si mu ne xaal li daloon bu njëkk mooy xaal nit kon dafa am ay jamono ci jamono yi ay waxtu ci bis yi ak ay bis ci semaines yi yoo xam ne dafay am ay suwar yoo xam ne day jóge ci beneen aalam di làqu si ci moom loolu lu koy waral bu fekkee ne dafa askanoon teeg ñooñu nit ki nga xam ne fu mu toll xelam day nekk ci alaxira ak dee ak bàmmeel mu tëdd di faral a gént gis ñii dee ñi koo xam ne kon yërmande yàlla jege na ko ndax fi mu ne aju gi nga xam ne aju na ko ci mbiri adduna lab gi nga xam ne nit ñi dañ koy lab ci adduna moom wàññi ko leena ndax xalaat gi ñu koy faral a xalaat ndax nit na mu gën di xalaatee dee lay gën a jege yàlla li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne addunaa ngi gën a jeex nit ñi dolli ko wuñu ci yàlla lu dul sori ko dolli ko wuñ ci adduna lu dul bëgg ko dolli ko wuñ ci ajana lu dul sori ko dolli ko wuñ ci safara lu dul gën koo jege rek nga xam ne mel naa si ma ñemoot nis fo wala enzajir nis fo aaxar am na ci nit ñi da ngay gis koo xam ne adduna lekk na xolam ba mu jeex ba nga xam ne bu genn wàllam dee woon itam gi ci def du wëlbati du jàjju mukk xam nit ñi nga xam ne danañ jëm ba talaaba raana ala qulubi ma kaanu yaksibuuna dal leen boo leen di waar da nga leen di xatal bu ñuy wax lu jëm ci yàlla daf di naqari duñ fa tala toog wala toog jataay bi daf leen day yàgg ci ñoom xam ne julli ñaari rakka dox fukki kilomètre leen ko gën a yomb nga xam ne li ñuy wax rëy nu mu ngoog bu fekkee ne continué ci loolu day dem ba xol bi dee bu xolam dee jàmm rak na ko da tax ñu bëgg ki di wéet di xalaat yooyu le wala mu di ko dégg jàng alquran ziyaare bàmmeel jëkkaaleeg way xam bokk na ci liy dundal xol am laaj yi dana bari di xam ne du ma ko def kii ñetti laaj la fi dajale benn laaj bi li sëñ Tuubaa ne allamani ma kaana qabla al-xalqi man kaana ni bi kaamin wa tilqi suñu borom bi nga xam ne dafa nekk sëgg ci di ma teral rek ak di ma boyal xamal na ne la jiitu ba mu bindagul garab maanaam ba mu bindagul mbindee fii la ko jiitu nee na suñu borom xamal na ko ko mu ni ñaareelu laaj bi mais laaj bu ñu daan laaj nañ ko ñaari yoon ñetti yoon am na ci ñoo xam ne nag amoon jot tontu ko mu ne dama ma sa wax ci benn conférence ne suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu sañ-sañam ak man-manam ak jéggil gi mu jéggee xolom doomu aadama tax na mën na laa wax ne du ma la def nangam ba noppi def na ko te lu tax waxam dañ du ma la def ba noppi du ma def nangam ba noppi def ko te waxam dañul ne mu ne muy laaj ñaareelu laajam mooy loolu beneen laaj bi ñetteel bi mu ne ñu ko wax Moussa labal Firawna xotti yoon ya xaw ma ne Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbóota bi yëpp loolu sëñ Moussa ko wax ci Jazaw Shakoor waaw juru bi dirham wa dinaar waaw kooku it laaj la boo xam ne sax am na mosoon na laaj daa sëñ Basir Lo mi la woon ci France moo xamatul Marseille la xaw ma Lyon tuuti laa ko wax ndax am na yoo xam ne du doon jamono bu ne nga mën cee waxtaan ak fu ne nga mën cee waxtaan juróom-ñaar ñi nga xam ne kenn amul xasida gi dama def ko mokkal de mu ne juróom-ñaar yooyu lay laaj yan la am na ci lu ñuy wax am na ci lu dul wax sa muntaqi abwaaba kulli naari te jur bi dirham wa dinaari juróom-ñaari yëf yoo xam ne benn bu ci ne juróom-ñaar la juróom-ñaari yëf yoo xam ne benn bu ci ne juróom-ñaar la comme li ni si yàlla xam rek lu wax ko insha allah juróom-ñaar ñoo xam ne day fekk mboolem bunti safara yi te day joxe wërsëg wu yaatu te day jëriñ képp koo xam ne seetantal nga ko dana la may trésoru adduna ak bu alaxira day tëj bunti safara yi nga xam ne juróom-ñaar la ci képp koo xam ne seetantal na ko te day yokk njëriñam te dana wommatal la lépp looy mébét ba jox la ko te dana jëriñ képp koo xam ne dana bëgg a jub te bëgg njëriñ te dana dàqu seytaane walis képp ku koy jàng ndax suñu borom tabaraka wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy dàq
dana joxe ay xam-xam ak jëf yu baax njëriñ la loo xam ne fii lu xaale na laa def nee na dana dimbali ki koy jàng waaw ka jur bi ulum wala amaani qaidatu lisri wal amaani am daanaka ñu ci wax yëpp sax xam ngeen ko juróom-ñaar la benn bu njëkk bi moo di bismillah bismillah soo wàññee xaraf yi juróom-ñaar la alif gi ñu xasaf bokk ci xam nga li wax ne ku ko jàng ngir aajo jooja dana faju boo ko jàngul aajo ji du faju xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amrin zi baal lam yud fihi bi bismillahi foofu abda'u abtaru aw kama qaala alayhi salatu wasalaam jëf ju am solo joo tàmbalewul bismillahi rek yiw wa dañ na barke ba dañ na njëriñ la dañ na kon mën nañ ne bismillahi lépp loo ko tàmbaleewul rek aajo jooja fajuwul kon te loo ko tàmbalee mu faju sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu wa tawallahu wa ana bi dañ benn bis benn sàqet bu daanu mu yëkkati xer bi mooy piquet bi bant bi nga xam ne mooy téye sàqet bi di ko gaslu taalibi bu mu woo boo ñëwee tàmbali gas mu ne la bàyyil di ko def ba am ku ñëw bu mu yëkkatee li muy gasee dal ne bismillahi mu soog a bàyyi nag kooku mu gas booba daf doon jàngale jëpp jooy jëf rek na nga ne bismillahi sax yoonal nañ ko ci jëf yu bari ci jëfi aada bismillahi bu fekkee xaraf bi ñu asaf nga wàññi xaraf yi day doon juróom-ñaar kon bismillahi bépp aajo boo xam ne bi tàmbali woo ko du faju boo ko tàmbalee mu faju bi ci des beneen bi moo di la ilaha illallah muhammadu rasulullah soo ko wàññee juróom-ñaari baat la baat boo ci wax mu nekk xeer wu rëy woo xam ne day ub benn bunt ci bunti safara yi juróom-ñaar la àjjana moom la bunt yi di juróom-ñett safara juróom-ñaar la la ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi muy juróom-ñaar bunti safara yëpp tëju allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim juróom-ñaari baat la yoo xam ne moom it li ci nekk ci ay njëriñam day sar ci ki ko saxoo ba mu gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam te day bokk ci ñi gën a jege yonente bi yowmal xiyaam te njëriñal salaatu ala nabi day sar ci ki koy wax ba àgg ci njabootam ba àgg ci alalam lépp daf cay def barke bu nu bëggoon a lim njëriñ yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim duñ ko jeexal beneen bi mooy waqaf woowu nga xam ne mooy famille li shawqin juróom-ñaari fan yooyu bi ci des mooy asabul masaani yi bi ci des duñ ko waxtaan nañ ko bàyyi noonu bi nga xam ne mooy allamani maa kaana qabla al-xalqi sëñ Tuubaa ne suñu borom xamal na ko la jiitu mu bind mbindeef yi fii ne ko ci jaawartu bi nga xam ne mooy xaatimatul mataaf bi mu ne axfaani asirul masuun allahu xubban wa laa ilaha illa allah suñu borom feeñalal na ma asirul masuun secret la boo xam ne boo ko xamee jamono dootu tënk béréb dootu la tënk la xewoon ba suñu borom bindagul ba dara amul li yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu naan kaana laahu fii amaa'in bi ñu ko ne suñu borom ba mu bindagul dara fu mu nekkoon mu ne kaana fii amaa'in al amaa'u ci arab mooy tekki aw niir wala ndam li mu si jublu al amaa ba tey mooy ngumba mooy dara amul ratt la fatiq ji ñëwagul ratt la nga xam ne booba dara amul suñu borom tabaraka wa taala màggam gi ak fiiram gi ak reyaayam gi mun la déggoo dara am di am ci wetam muy am leneen di am nga xam ne booba dara amul nga xam ne ak duratul bayda boobu ñuy wax sax nga xam ne moom la si Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu di wax naan wa fi duratil bayda kaana ijtimaa'una nga xam ne ak duratul bayda ci lañ bindee al yaqutatul hamra ci lañ bindee asamaan yeeg juróom-ñaar ak suuf yeeg lépp lu yàlla bind ci la ko bind te mu ngi jóge ci ak duratul bayda bi ko suñu borom bindagul xam ne bindagul dara du al haqiqatu muhammadiyya nga xam ne ci la ak duratul bayda jóge la fa xewoon ak ba ba saa di taxaw ñooy yem ci yow moo loolu moo tax mu ne allamani maa kaana qabla al-xalqi man kaana bi karbin wa tilk suñu borom daf koo wan asirul masul mooy shakkalul wax yi bi gën a féete kaw bi gën a kaw nga xam ne benn bees mu ko waaw suñu borom tabaraka wa taala bu ne du ma def nangam ba noppi def xam dajul du ma leen ko mën a misaal ci suñu borom naa leen ko misaal ci wàllu yi rek xam ngeen ne malaayika day changer forme bu ko neex
xam ngeen ne seytaane forme bu ko neex jël wali yi forme bu ko neex jël wali yi su fekkoon def na boppam fukki jëmm benn jëmm bi ne la du ma la dóor mukk beneen bi ci des dóor la bi la ne woon du ma la dóor dóoru la beneen baa la dóor ci misaal ndax dégg ngeen li ma wax kooku mooy suñu borom ci misaal rek ci misaal mi gën a jege moo xam dana ak seen xel dana ko mën a jàpp laa wàcc pour waxee leen ko ndax mu dugg seen bopp wali yi nee na la du ma la jox kii dellu soppiku fekk dafa soppiku woon fukki jëmm jenn jëmm ji ne la du ma la jox kayit wi jeneen jëmm ji ñëw jox la kayit wi kon ki la ko waxoon joxu la ko te boo ko seetee mooma waxam dañul ndax newoon na du ma la ko jox joxu la ko beneen jëmm la ko jox dégg ngeen ko wala déggu leen waaw Moussa la ba xotti yoon ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya dafa am martaba boo xam ne ku doon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf siif bi gën ci mbindeef sallallahu alayhi wasallam toogoon nga toog ci di àtte jamono yaay moom mooy yow yaay lépp nga bëgg fi jóge te yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Nuh alayhi salaatu wasalaam mbënd mi bi mu ñëwee fekk rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tàllaloon loxoom mbënd mu tuufaan mépp tegu ci moo tax Cheikh Abdou Qadir Jilani waxoon na ne tuufaan ba mbënd mi ñëwee bëgg a labal jaam ñi gaalu noox ga maa ko téye sama loxo laa taatan mbënd mi nekk ci moo tax sëñ Tuubaa it mën koo wax yonent yàlla Muusa daraja ji mu am xetli gi ko suñu borom xetli ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daraja Muhammad jooju la sëñ Tuubaa lamboon mu wax loolu wax na beneen am na lu jiitu de dama fàtte bayit yi beneen noonu labal bañam yu xot léegi da waaw daal di yàlla yonent yàlla Daniel alayhi salaam yonent la woon boo xam ne waaw dañ ko boole woon ak gaynde dugal ko ci kàmb bi ko dugalee ci kàmb gi gaynde gi yàlla not ko ba muy mar yaramu Daniel mel ne xar moom nga xam ne dafa miin borom loolu ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defaloon barke Muhammad boobu la sëñ Tuubaa la boobu muy wax lii ba ñooñu ñëpp jeex Moussa Nuh Daniel des na bari na ñooñu ñëpp daal ci li ñu defoon kawti fee yëpp ci loolu bi la amee yeneen laaj ci day laaj mooy mu ne nga leeral ko ci wax yàlla ji ñu wax ne wa kullun aatihi yawmal qiyaamati fardan wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan alquran la suñu borom nee na wala doomu aadama yëpp nit ñëpp ba ñu mat jinne yëpp maanaam seytaane yëpp rab yëpp kenn ku ci nekk da nga tolloog suñu borom juróomi toogaay yoo xam ne bu ci nekk da nga defee ne yow doo nga la yàlla bindoon ndax toppatoo bu ñu lay toppatoo di la laaj di la enquête di la xisaab doomu aadama bi ni nga xamee génnee ci adduna noonu lañ koy sange sang ko moom dong yenu ko ba dugal ko ci bàmmeel suul ko moom képp te du fa ànd ak kenn noonu lay wéet bu mu daje buy dajeeg suñu borom tabaraka wa taala dafa benn wàll yi boo xam ne benn borom xam-xam dafa ne waaw yéen gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na juróomi béréb yoo xam ne ku yàlla bind rek boo fa tolloo dootoo tal dara nga dootul tal yéen ñu bëgg yóbbaale mbooloo mu dul jeex nag na ngeen koy defe mu ne ko kuy nekk ba booba nga di ko jéem doo ko mën ku ko mën fii nga koy lijjantee ba mu leer nga soog a dem kon jëmm ji nekk da nga wéet ak suñu borom tabaraka wa taala yomal xiyaam mboolem doomu aadama yëpp kenn ku ci nekk ci benn xefiinu bët da nga wéet ak suñu borom yow dong ak moom ci benn xefiinu bët boo xam ne ñëpp kenn ku ne yaay wéet ak moom ci benn jamono ci benn xefiinu bët bi lay wéet ak kenn ku nekk ne la yow ndax bindu ma loon bind bu jekk nga ne xakaay ndax wërsëgalu ma la woon nga ne xakaay ndax mayu ma la woon kattan may la gis may la dégg ba sa lépp mag nga ne xakaay mu ne jëf ji nga ma won nag li nga ma dikkee jëf ñaaw ji nag sa lay jeex am na benn soppeeku suñu borom boo xam ne suñu borom daf ne ko waaw yow loo ma dikkee mu ne ko julli bu bari mu ne ko sa julli gépp nangu ma ci dara loo ma dikkee mu ne ko aj bu bari mu ne ko sa aj gépp nangu ma ci benn loo ma dikkee
mu ne ko koor gu bari mu ne ko sa koor gépp nanguma ci dara loo ma dikkee mu ne ko wàcceel naa la 2 téeméeri kaamil ak fukk ak ñett mu ne ko nanguma ci benn mu ne ko loo ma dikkee xelam dellu si mu ne ko xanaa yow laa la dikkee sa baax gi ak sa yërmande ji mu ne ko jéggal naa la demal jeneen jëmm ji suñu borom na ko yow diw sama jaam bu bon bi li nga sàggane yaa def nangam ba bon yi jeex mu ne ko waaw ci kaw loolu nag kon foo ma jëmee mu ne ko xam nga ko mu ne ko lii de du lañ ma waxoon ci yow li nga waxoon ci man dañu woon ku bari yërmande nga ku baax ba demal jéggal naa waaye kon jënd ji mujj nekk rek da ngay yéet ak suñu borom tabaraka wa taala wa kulluhum aati yawmal qiyaamati fardan am na yeneen laaj bii itam dafa wax ne dafa wax ne naka nga gis njëriñ yi dëkk ji di Touba ak naka la ràññi ko ci yeneen dëkk yurul moom ak lu tax suuf fépp suuf suñu suul wàllu yu waxuma la xutbul xaw si waaye wàllu yi rek grade bu rëy la ñu takkal suuf soosal am na nit ñoo xam ne fu ñu mën a dëgg seen tànk ku fa dëgg seen tànk te doo ko weddi yàlla rek da nga mucc waxuma la nag li mu ñaan ci Touba jàngal Matlabul Fawzayni loo xam ne Touba rek ko jagoo li mu waxuma la li mu ñaanal jullit ñëpp ak li mu ñaanal mbindeef yëpp moo ko ànd li mu ñaan ci Touba rek kon am na jëmm yoo xam ne di leen romb bis bu nekk ci suuf si ñu nekk amaana la maanaam wóolute la wóolu la maanaam yàlla musal koo xam ne dara du ko rax moom la texe la nga xam ne dañu ko waxe woon rek noonu ko yaaram bi waxee woon ne lillahi qawmun ida xalaw bi manzilatin lan nada wa alat fi ljawi anwaaru tastaquhum kullu ardin yanziluna biha ka annahum li baqa ilahi anfaaru suuf yi dañu leen di namm ni tawu bekkoor suuf su mar noonu la namme ndox ñoom ngaa ñooñu ni ndox di dundale suuf nga xam ne da nga fi romb mu wow kon day ci dara luy dox lépp wow mu taw amul ay bés nga gis mu ne tax wert nga gis soccet yi naaw bi ci sap lu nekk di dox lépp dund noonu ndox di dundale suuf si noonu la ñooñu di dundale suuf ci baatin ak ña fa nekk aleen beneen laaj bi dafa wax ne ndax dana yell ci ab jullit mu bokk ci woteel koo xam ne attiwul ci li yàlla indi bu nekkee indi yu mel noonu waaye man politique itteelu ma l'islam dong ma itteel du leneen bu may waxit ci l'islam bi dong lay wax li l'islam waxit lay wax dama koy waxit ngir yàlla lépp loo xam ne lii luy fanq lu yàlla def la ku ca dimbali xeex nga l'islam fekk nga l'islam fekk na nag jamono nit ñi daañu toll foo xam ne par contrainte la maanaam du ñu am pexe ndax xam nañu kenn ku ñu mën a wateel fu wóor ne moom dana taxawal l'islam buñ ko xamee rek kooka jar a wateel buñ wóoree buñ ko xamee mu làmb loolu nit ki war nay delloo si xelam lépp lu muy def waxuma wote rek waaye lu mu doon war na koy seet war na seet ëllëg alal ji mu amee war nay fexe ba mu lew alal ji bu ci jaamu yàlla alal ju lew la ñu mën a jaamoo yàlla mu tudd jaamu yàlla waaye alal ju lewul boo ca jaamu yàlla yaa ngi mel ne ku fa sobe ragge ko sax sobe ndax nit ki saxe bu alalam lewee ba noppi na seet ko muy sarax ndax bu ko saraxee koo xam ne kii daf koy jënde ndox mu bon naan ko sëñ tu wax na ko ci masaali ko jinaan wajtana bu faali kulli man lam yakun sa taqo min al-xalqi zaman même addiye sax ndax addiye sax boo ko joxee ki nga ko jox foo ko dugal fa la sa xol di dugg bu fekkee rek jëmee ne ko ci yëfi adduna rek sa xol ci yëfi adduna rek lay dugg bu fekkee rek dugal na ko ci mooy sa xol mooy bëgg mooy du ci jóg bu fekkee rek jox nga addiye ji koo xam ne ci yàlla la koy def sa xol du jóg ci yàlla ila axiri kon doomu aadama bi jullit bi lépp lu muy def na delloo si xelam settantal ko laaj yoon wa jaar ca defe ko jéem koo defee na ko yàlla bëggee am na beneen mu ne naka nga gisee daayira ci jamono ju bees bi ak lan moo ñëbatam ak meññatam ci avenir mu ne naka nga gisee daayira naka nga gisee daayira ci suñu jamono ju bees bi ak lan mooy mébatam ak meññatam ci avenir innamal a'maalu jëf mu ngi aju ci yéene
kii sos daayira bu fekkee ne moom dafa xam ne jamono ji yàqu-yàqu yi bari na te liy fëkk nit bari na mu fas yéene dajale ay mbokki jullitam yu mu bokkal ak jublu ñuy daje di waxtaane yàlla ak yonent bi ak seen sëriñ ku ci nekk di gën a xemmem lu jëm ci yàlla di fàttalente ñuy fab seen ñaq woo xam dañ koo liggéey mu leew leen di ko def ci yàlla di ko joxe ku ñu yaakaar ngëneelam dara gënu ko fekkee nag dañ ko def daje boo xam ne bu ñu fa dajee du ñu waxtaane lu adduna bu ñu fay jógee kenn du fi dara la ñuy jëfe du ànd ak yéene seen alal dañuy génne itam ñu jëfe ko nenn tax benn wujjale wala féete wala farfarloo duñ ca jëlee lu baax ni sëñ bi daan jàngalee rek ndax ni sëñ Tuubaa daan jàngale mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngalee yare yeete dimbalee mbooloom jullit nag dafa am njëriñ ndax sallallahu alayhi wasallam nee na kenn kuy dem seytaane la maanaam seytaane daf koo yàpp ndax am gisul lu muy rus wala ku muy wattandiku wala ku muy kii ñaar ñuy dem ñaari seytaane la waaye ñett mbooloom jullit la ñetti jullit ñuy dem mbooloom jullit lañ kon jullit dëgg kon li mu war a mel mooy al mu'min laa yadxulu fi jahannama marratayni jullit bi moom kon gannaaw ëllëg ma ko itteel bu ñu dajee faaw ñu waxtaane yàlla ndax bépp jotaay boo xam ne toog nañ fi ba jógee fa tuuti ñu fa yàlla dana nekk xasratan maanaam ak perte lay doon yomal xiyaam ak perte bu fekkee nag bu fa àggee lu mu defoon dana ko xeeb kon nag gannaaw am na xeewalu fii mu toog mën koy jëf na góorgóor mi jëf waaw kon beneen bi mooy naka la sëriñ Cheikhul Khadim jëfandikoo ñetti wér yi ñu wax ne jëfandikoo na ko naka la ko jëfandikoo maanaam bu mu ci njëkk a tàmbali kañ la ko tàmbali kañ la ko bàyyi bu mu ci teg ak yooyu daal. waaw ndax loolu daanaka am na ndax am na njëriñ ci yéen xam ngeen ne sëñ bi moom bi mu ko waxee tàmbali am wax na ne bi ma daataan dem ci géej gi mboolem li sëriñ si am ci xam-xam ci farlu ci bëgg yàlla ci maandu ci jëf am na ko waaye des na loo xam ne taxoon na mënu la nelaw moo di ngërëmal yàlla diggante boobu nee na dama daan làmbatu danaa jëlee ngir di ci koo xam ne kii ku yelloo joxe ko la wala yollewul joxe ko duma ko xam waaye bi ma demee ci géej gi bi ma liggéeyee ba am ngërëmal yàlla lañ ma xamal ne mboolem wërdu muñ la joxoon sa la ko joxoon nekkul ku la ko war a jox yeyoowu ko ñu fàtteloo ma mboolem luñ ma ci joxoon suñu borom tabaraka wa taala nag bi wasitati jibril min muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam indil ko wirdu qadir xanaa buñ dee wax naan wërd na wirdu qadir juróom-ñaari at bi mu demee ba ci géej gi tax wirdu Saasili noonu bu Tijaan waaye bi nga xamee ne dem na ci géej gi te jox ko wirdu yooyu daf leen a moom sañ leen a joxe doon na si borom kenn ku ci ne mu doon na la wirdu bi la nga ca sañoon ak njëriñ ca amoon ak na mu demee lépp mu moom ko boobaa bu ko neexee ci benn xefiiru bët wirdu yooyu yëpp bu ci nekk mu jàng ko juróom-ñaar fukki junni yoon wàcce juróom-ñaar fukki junni kaamil ndax nit koo xam ne ñaari rakkaam buñ ko peesee jaam ñi ñëpp ba yàlla bindee jaam ñi ba adduna yi tukki buñ ci génnee yonent yi ak saaba yi ak malaayika yi kooku benn xefiiru bëtam moo ëpp dund junni nit ci jaamu waaw bi mooy waaw si dafa ne benn laaj baa ngi bu njëkk kon mu def ñaar bu ñu ko tombé maa ngi laaj ba xam ndax jigéen ñiy sol pantalon yellu na ci ñoom wala déet ak góor ñiy sol kap waaleykum salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na jigéen ji nuru lu góor rëbb na góor góor nuru lu jigéen jamono bi ñu nekk nag dafa maasale daje ba daanaka ñëpp daje ci ba mu doy waar ba yenn yu bari yi ñu tere yëpp nit ñi dañ koo dëkke ba nga xam day mel ne lu aayul kenn ku nekk tàmm ko ba dëkk def ci sa xol am tiit wala ragal wala seexlu weesu nañ foofu tax xam ngeen ne jamono bu ñu demee ba li ñu daan wax ne dajjaal bu ñëwee benn bët lay am moo di nit ñi nga xam ne ñoo ko taxawee benn bët la ñu am mooy adduna rek la ñu xool du ñu xool àllaaxira te nit ñaari bët la war a am bii xool adduna bii xool àllaaxira li nga xam ne noonu la saa'ir bi waxee woon ci tilli googu yanaamu bi ihdaa muqlatayhi wa yattaqi bi uxra al-manaaya fa huwa yaqzanu naa'im jullit noonu la war a mel
ñu dem ba maanaam xam-xamu adduna science dem ba ñuy fekk góor ñu wëlbati ko ba mu nekk jigéen ñi kenn xamul ñu dem ba góor jigéen ñi seen am seen statut ak seen association ñaan ba am ñu may leen ñu mën a sëy kenn lu fu ko dégg comme jigéen ndax jamono ji yàqu rek waa sow not nit ñi not jullit ñi ba jox leen seeni aada ak seeni melo jox leen seeni xalaatiin ak lépp leen seeni melo xam ngeen ne Europe xamul benn yonent bu ñu fa yónni Amérique même chose noonu xam ne ñooñu kon gan lañu ci diine xamul ci diine ñu bëgg leen a roy ba niroog ñoom ñu dem ba nit ki bu safee sàpp diine bu bëgg diine ñu ne ko da ngaa tardé wala da ngaa dof ñu naan la évolué woo ki ragal yàlla mooy ki évolué wul mooy ki tardé ki wattandiku li bon mooy ki tardé ki nga xam ne mu bëgg lu baax di fàttaliku ëllëg mooy dof bi xamul dara ki évolué mooy kii naan sàngara bu dee jigéen di sol pantalon fab cigarette am di tux di dem ci béréb bu nekk du am kersa du am ku muy ragal ndax kenn yilifatul kenn moo tax ñu ne bu ñu àggee ci jamono boobu te mooy jamono bii nekk yoonu safara day fees dell yoonu àjjana di wéyam te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na xuffatil jannatu bil makaari naaru bi shahawaati àjjana ay naqara ko wër mooy yoonu àjjana boo ci jaaree da ngay muñ gis loo bëgg sa ëllëg neex bëgg a mucc tax nga muñ ko wan ko gannaaw seexlu ko ba mel ne la si loo mën a faj bañ koo faj mer wan ko ñun ñëpp jublu fii nga walbati ko jublu feneen yow ndax sa yaudu xariban diine dafa tàmbalee tumuranke day mujj tumuranke waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na way tumuranke ñi day texe ñeel na leen léegi nit ku jëmul fi ñooñu jublu tumuranke nga ndax doo am koo àndal boo dee yar sa doom sax ñu ne la waaye yow da ngay font rek inde bee ko suuf dafa da kenn mënu ci dara ñooñu lay wax loolu nag ñooy seytaane yi nga xam ne ñooy tax ñoo naan ñoo bëgg a tere kenn yar sa doom te doom ji bu ëllëgee da ngeen di layoo de ba mu juddoo ba nga koy tudd boo ko tuddewul tur bu baax da ngeen ko layoo te wala yooyee dana jël sa xaq ci yow dana jël xaqam ci yow boo ko yarul itam yar ko ci yarul islam ba tax mu réer bu texee dee bu yowmal xiyaamee da ngeen layoo ci kanamu yàlla mu yey la dana jël xaqam ci yow naka noonu tax jullit bi lépp lu mu xamal moroomam ci lu koy lor war na koo xamal ngir mu wattandik ko lépp lu mu ko xamal ci lu koy jëri war na koo wax ndax mu jëriñu ci waxtu julli jot na sax nga yëgal ko bañ a rocc ko dem julli ji dañ ko layoo ëllëg man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku niru aw nit yaa ñoom a bokk atte ku sopp aw nit yaa ñoom a bokk atte benn sàmm dafa ñëwoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kañ la saa di taxaw mu ne ko loo ko xaroo ndax waajal nga ko loo ko xaroo mu ne ko xarawuma ko day julli gu bari wala koor gu bari waaye nag sopp naa yàlla ak yonent bi mu ne ko almar'u ma'a man ahabba nit ñi ki mu sopp lay àndal nit ñi diine sopp ñooy roy lu nit yi diine ñi nit ñi leneen saf ñooy roy ñooña waaye yooyu ñëpp yu ci bari na ci yoo xam ne xëy na ci nun parents yi la yére jar lu génnal suñu kër te loolu lépp li leen may doole mooy bari gi ñëpp maase ci rek waaye du dara lu jaar ci yoonu safara rek yaa yoonu safara mooy liberté lu la neex def adduna sijnul mu'min wa jannatul kaafir ku nekk dégg na ko adduna mooy kaso jullit lu tax mooy kasoom mooy dafay bari yu muy wattandiku liberté yées ci nit ndax boo libéré rek seytaane fukki sa nos bi di la jaarale fa gën a bon boo libéré rek lu la neex sol lu la neex lekk lu la neex naan fu la neex dem fu la neex àndal yoonu safara rek nga jaar boo wëññikuwul it te nga jëm nan gàttal foofu doy na bari sàkk leeral ñaar laaj waaw day sàkk leeral ci li suñu borom di wax subhanahu wa taala maanaam muy melal bis penc di wax ne wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha maanaam loolu lay sàkk ak leeral daal ndax maanaam foofu di fa ëmb daal yow ma keroog na xaat
murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna adhaballahi shadid suñu borom di melal tiiti yawmal xiyaam bis penc ba bis penc ba nit mën na ëmb ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom ne laa tatikum illa baxtatan faaw daf leen di bett rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dana fekk nit ñi wàcce piis maanaam pièce ndimo di ko mettre duñu àggale kon day bette nit dana tabax bay raax bâtiment saa taxaw ñu ëf bufte bi kon day bette loolu mën na fekk nit ëmb alquran nag ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha jigéen ji mu fekkoon mu yor doomam dafa sànni du ko talati jigéen ji amoon day tiit ba doom ji rot ndax gannaaw ndox man fii ci àll bi gaynde yeeg bukke yeeg till yi sax dañuy tiit ba jubal si dëkk bi ngir jaxasoo seen nit ñi ngir wettalikoo nit ñi di ngir tiit doomu aadama yi jaaxle ñii këpp daanu ci suuf ndax tiit ñii defeelu ñii di waccu ñii wow kon mel ne dañoo dee yow ma taraw na tadhalu kullu murdi'atin wa tara an-naasa sukaara da ngay gis ne ñu mel ne dañoo mandi wa maa hum bi sukaara te fekk na kat mandi wu ñu mbugalum yàlla tar rek tiitaange yi loolu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sidna Jibril lañ koy nettali ba muy jooy naan ko bu keroogee da ngay fàtte li la yàlla jéggaloon sa njëggal gi sax da nga koy fàtte boobu kenn mënu laa misaal lu toll lu ko jege sax ci tiitaange ak ci doy waar tiitaange bis penc ba xajul ci nit xajul ci jinne xajul ci malaayika xajul ci kenn lu dul yërmande suñu borom tabaraka wa taala lu mat a bàyyi xel la lu mat a fàggu la képp koo xam ne ki ne tiital na la fii ba itteel la yàlla mën na la koo waye falal ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na giñ na ne bis boobu la li muy tiis tiis am na way gëm ñoo xam ne seen ngëm gi tax na julli ñaari rakka wala ñeenti rakka fu gën a tiis ci ñoom kon nag loolu ba tey xam nga lu yeete la ñaari laaj dem na mu def benn wax moom mu ne gannaaw suñu la nuyoo ñaanal la gudd fan ak wér-gu-yaram ak lépp loo xam ne moom nga yéene ci lislaam mu ne daf lay laaj lan moo di garaatu murid sadiq ak lan moo di ak jeex ki nga xam ne dafa liggéeyal sëriñam seexul murabbi bu ko mat dëkk ba mu gërëm ko lan moo di garaatam ci biir gaay am na xam ne dinaa ko xam ne fii xam ne ko wax murid sadiq nag lu jafe la moom murid sadiq boo indi seen charte yi Sëñ Tuubaa bind ne ko dafa junj ne ko dafa junj waaye murid sadiq day nekk nit ki nga xam ne màggug yàlla tiis na ci xolam xalaat na fi mu jëm xam na ne amul ay pexe wala farlu wala jaamu yàlla bu ko ci mën a musal mu xeeb boppam beneen na seeti ku ko tane mu mel ne malade bi nga xam ne jàngoroom daf koo jaaxal ba mu jàq ci boppam di seeti docteur bu koy faj nga xam ne bu demee bu ko docteur bi ne bu lekk feeg suba du lekk bu ko nee bul naan feeg ëllëg du naan bu ko nee bul solati bu sumil sa tubéy sax mu summi tubéyam lu mu ko wax du ci teg benn baat mu saa bu ñëwee ci sëriñ bi noonu la war a mel ba mu gisagul sëriñ nag amagul benn sëriñ xëy na léegi sëriñ si siiw nañu sëriñ Tuubaa ngi nii ñu supposé ci jamono boo xam ne jamono bi jiitu ñëwam murid saadiq bi amagul sëriñ am na ay charte yu mu meloo ak jëf yu mu war a jëf moo di bari turu yàlla fu mu toll ak bari xalam loola fi def mooy xalaat di toog di delloosi sukuraat di delloosi kiraayu bàmmeel di delloosi taxawaayu bis penc ba di delloosi jéggi siraat di delloosi barkam di delloosi nattu yi ci àdduna di delloosi xamul mujjam ci lan lay mujj ndax yamutul maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde rek ci li mu dunde lay dee bu dee nit koo xam ne kii ku saggal la ci sàggan googu lay dee te yuhsharu ala ma mata alayhi te ci li mu dee it bu keroogee buñ ko dee fëng buy dekki te meloo mu dee woon moo tax ñu ragal deewu bett ndax deewu bett mën na fekk ngay xalaat loo xam ne ay moy la wala tooñ la wala ci yeneen doo ko waajal murid saadiq bi day xalaat yooyu yëpp mu seet lekkam na nga koy wàññee ngir gën bëgg xolam gën a leer muy jàng alxuraan di ko seetantal di wéet di xalaat bàkkaaram di ci tiit di ñaan yàlla nag ci toroxlu xam ne yàlla rek a mën sama mën a xettali nit mu di ko ñaan mu dajale ko sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne day nekk cheikhu tarbiyati wa cheikhu tarqiya fekkee ne yàlla mën na ko cheikhu tarbiya xam ngeen ne cheikhu tarbiya
charte yi waxoon nañ ko seen ci lay xam ne ko gannaaw xam-xam bi ñuy xam lay nit koo xam ne na xam soppi ko jaww ji ak askan yi ak li muy jeexital ci adduna bi xam nit ñi xam seeni jikko xam seeni tabaay xam yàqu-yàqu yi fu muy jógee ak na muy demee ak la koy fekk ak na mu ci musale nit ñi ak la nit ñi war a def ngir ñu xeetaliku ci yooyu daf ko war a xam bokkoon murab bi boobu nag bu fekkee ne tarbiye na la ba wàcce la li sëñ bi waxoon ne mais ni neewoon na bu leen ma gërëm leen lawba bi bu leen ma sikk leen lawba bi lawba bi yett këll yi këll bi nga xam ne liibar la mën a def lawba bee bu ko këll bi nga xam ne borom këll bi nga xam ne mën na def 20 kilo ah ci yett këll yi moo gënale kon murid saadix yëpp mënuñoo bokk martaw buñ toll ak maqaam ndax xol yi mën na wute xol yi du benn xol bi gën a bëgg yàlla xol bi gën a mandi ci yàlla xol bi gën a ragal yàlla xol boobu borom moo féete kaw borom xol bi nga xam ne genn wàll gi la jox boppam genn wàll boppam la jox yàlla genn wàll gi ci def mu jox ko adduna wala mu jox ko leneen Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na ragal yàlla ulamaaw yi ak ragal yàlla ak awliyaa yi li ñu wuute ñii xasiyat la seen ragal ñii taqwa maanaam ulamaaw yi dañoo jox seen bopp xam-xam ngir yàlla awliyaa yi nag dañoo jox seen bopp yàlla ci boppam direct am na loo xam ne bu ma see tàmbalee rek damay wéy te kon day guddi ba ma defe naa ñetteeli laaj yi jeex na ngeen mën ngeen ma jéggal ñaareel liir ko ma dégg waaw laaj bi guddi tuuti bu gàtt lay tontu xam naa ne mu ne yow Serigne Sam moom Cheikh Abdou Touré xam naa ko mu ne mi ngi lay nuyu di la ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér yaa képp ku la ko yéene allahumma amin mu ne muy laaj nag di sàkk ku ko ci leeral mu ne li muy laaj mooy borom xam-xam di nga xam ne dina tuddoo jullit di def li war lépp digganteem ak boromam waaye am na xam-xam bu ñuul bu kum jiital waaw waaw ba kum joteel xam-xam bu ñuul de waaw mu xamee ba kum joteel def la maanaam yi yàq la ca daal wala soo jotee ak nit soo dikkee ci moom jox ko lëf ci xaalis mu defal la lu ko yàq ndax kooku dina dem aljanna te jaamu ga muy jaamu wasalaam loolu lay laaj asalaamaaleykum bismillah waaw dana dem àjjana wala dem àjjana moom yàllaa ko xam moom atteloo wuñ ko jaam ñi li ñu atteloo nag mooy kii jëfi jullit la def wala du jëfi jullit kii loo xaraam la def wala lu dagan ñaari xaraam la boole ndax xam-xam bu ñuul daf ci am yoo xam ne ndax boo seetee zadul muslim fi mattafaqa alayhi Bukhari wa muslim wax nan ba tàyyi fukki yoon ne bu alxuraan wéyee saxiixul Bukhari moo gën a wér ci li jullit ñi amee gannaawam saxiixul muslim moo ci tegu hadis boo xam ne ñoom ñaar ñoo ci daje moo dikk ci darajay ñaareel ji bu alxuraan wéyee ci wéraay te saxiixul Bukhari ak saxiixul muslim daje nañ ci ne li ñuy wattandiku ci mocc wala jat wala lugg wala lépp loo xam ne xam-xam bu ñuul la baat yi nga bañ a xam lu mu tekki ndax liñ ciy wattandiku wóoyal jinne wala seytaane nga di ko jox maqaama moo xam ne yàllaa ko yeyoo wala nga di ko jox sa bopp wala nga ko ci wax baat yoo xam ne daf ne da nga koy jaamu loolu lañ ciy wattandiku waaye bu fekkente ne baat yi ngay wax xam nga li mu tekki dagan na bu dee alquran dagan na bu dee wax yonent sallallahu alayhi wasallam dagan na bu dee tur yàlla dagan na bu dee wax joo xamul nag araam na nga jëfandikoo ko benn bàkkaar ci xam-xam bu ñuul ndax njabar moom yuqtalu saaxiru wala tuqbalu tawbatuhu lañu wax jabar moom li ci sharia wax dañ koy rey te bu tuubee it duñ ko jéggal du tee ñu rey ko mu mel ni kii waddi julli bu fekkente ne nag xam-xam bu ñuul bi mu jëfandikoo baat yi muy wax lu ñu xam la nga xam ne bokkaale néewu ca jëfandikoo bi mu ko jëfandikoo ngir lor doomu aadama araam na ak an araam gu rëy rëy ndax gàddu bakkan ma nga ca te wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam bakkan bépp boo rey
ndax yowmal xiyaam julli la ñuy njëkk a xisaab deret la ñuy njëkk a àtte rey nit wala jam nit wala yooyu lay njëkk a àtte képp koo rey yowmal xiyaam kooka dana taaw boppam bi si diiti baaxam yi di nàcc mu waaxu ba ci kanam suñu borom ne ko laajal kii ci lan la ma reyee fekkee ne kooku nee na ko ci jihaar laa ko reyee ngir yëkkati sa baat yow suñu borom ak feeñal sa tedd nga ci kaw kéefër ñu ne ko li nga ko reyee jar na rey ñu tagg ko décoré ko jëmale ko àjjana bu fekkee nag nee na ci sama bànneexu bopp wala daf maa tooñan wala nangam bu keroogee dana metti te yàgg dana metti kon ci gàttal borom xam-xam bi nga xam ne dafa amee xam-xam bu ñuul wala bu weex wala bu xonq muy lor jaam ñi ndax wa in aqabtum fa aqibu bisli ma uqibtum bihi te wala in sabartum lahu wa xayrun yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom nee na ko bu ñu leen de tooñee ba ngeen di fayu na ngeen fayu yem te képp lu toll ne lañ leen tooñoon waaye bu leen ko jéggi waaye bu ngeen mënee jéggale nag moo gën léegi bu dee xam-xam bu ñuul bu fekkente ne def na nit ki loo gën a metti la mu ko defoon te mu xam-xam bu ñuul bi di lu dagan bu ca yemee dara nekku ca bu fekkente ne nag xam-xam bu ñuul bu xaraam la am mu weesu lañ ko tooñoon am na ñaari bàkkaar ñii jëfandikoo xam-xam nag am na ci bari na ci yéefar xam-xam yu ñuul ak yu weex bari na ci yéefar bari na ci nit ñoo xam ne nit yàlla lañu ak ñoo xam ne ay wàllu yu lañu sañ-sañ la ñuy jëfe waaye Cheikh Sadibou bi ñu ko laajee wàllu yu na muy demee def ne laysa al waliyu allazi bil ilmi bi siiti yastahiru wala allazi bi ulumi sirri yantasiru wala allazi yajma'u al-adyaaf yut'imuhum wala allazi kashfuhu yudra bihi al-xabaru bal al waliyu allazi fi llahi ghaaba an al-akwaani ma lam yakun fi fi'lihi hadaru mu ni wàllu yu du ki nga xam ne day dafa siiw ci baax ba nit ñi di ko waxtaane du caagi muy ki nga xam dafa amee ay xam-xami secret di ca dimbaniku di ca fay ku ko tooñ ak di ca yar ku ko tooñ du caagi ni muy ki nga xam ne day dajale nit ñi gan ñi nit ñu baax ñi di leen dundal di leen leel di leen may alalam du kooku du caagi muy ki nga xam ne kës dafa am kës boo xam ne day xam secret yi ak li ñëwagul kooku taxul muy wàlli ndax xam secret bu ñëwagul ci suñu borom xamal nit man na bu fekkee ne ci al aqlul qudsi la jóge moom kooku moom lu sell la lu tedd la suñu borom xaritam la koy jox ku mu soppoon ca azal ndax ki sopp yàlla koy am waaye bu fekkee ne dafa jógee ci al aqlul kulli jullit mën na ko am yéefar mën na ko am ku sàggan mën na ko am ku maandu mën na ko am xolul maas nag ñëpp a ci yem mu ni nag balil waliyu alladi fi llahi ghaaba an al-akwaan mu ni waliyu dëgg mooy ki nga xam ne ajuwul dara ci mbindeef yi dafa leen a woon gannaaw li ko sax du dara lu dul yàlla rek ci yàlla dong la jublu mu ni bëccëgam ay saare alquran la guddeem ay rakkaa la noppeem xalaat la ci yàlla waxam yeete wala waare lay doon nen kooku mooy waliyu bi kon gaa ñi nga xam ne dañoo amee xam-xamu biir di ci jëfandiku war nañoo wattandiku ndax bu fekkee ne xaalis tax nañu lor nit alak nañu seen bopp fekkee ne mer tax nañu lor nit alak nañu seen bopp fekkee ne tur yàlla la wu ñuy sikkar te jëme wuñ ko ci tuyaabay ëllëg maqama buñ ko jëmee ci tedd ngay adduna sax ngir loo xam day yokk wërsëg wala day dara sax lor nañu seen bopp ndax bu ëllëgee daañu ko rëccu kon nit ki jëfandikoo xam-xam bu ñuul te li ëpp ci xam-xam bu ñuul lu ñu tere la mu lor ci nit ci xatar la nekk xatar bu mag la nekk àjjana ak safara nag comme yàllaa ko xam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen suñu borom dana ko bind ci àjjana muy jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara ba senn saadise ko mu wëlbatiku jëf-jëfi waa àjjana suñu borom boole ko ci waa àjjana naka noonu safaan bi loolu mu ci Sahih Bukhari suñu borom daal mbiram jàmm koo xam daf koo jaxase laxas ko ni ma waxoon sànq rek ne bu ko neexee mu ne la du ma la def nangam ba noppi def la ko tax waxam dañ Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu nee na suñu borom jox na ma ñeent fukki kóolute yoo xam ne wan na ko ne rek du ma la jëmale fenn fu dul fa la gënal waaye taxul sama xel dal am na ci aarifoona billahi koo xam ne nee na bu ma xamoon nit ci tawxiid ndax tawxiidam sell ñeent fukki at mu duggandoo si jàkka mu jiitu ma benn kenn jàkka bi dox suñu diggante ma àgg ci moom fekk mu dee du tax ma mën a waat ne dee na ci tawxiid kon nag
ñu may xoon seytaane yi ñu leen yàlla di xabtaleeg ni ñuy xabtaloo ci bu nit ki tolloo ci sukuraat ngir bëgg ko jaarale ko ci yoon wu ban wa ak kàttan gi ñu amee ak yu bare bare yoo xam ne kenn mënu ko fay wax tax na ku xam yàlla rek yaa ko gën a ragal xam yàlla yaa ko gën a ragal ndax mbirum Birsiis ak Balaam sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan Birsiis ak Balaam ci ñi àndoon yonent yàlla Suleymaan la mooy dem na ba nga xam ne bu téenee asamaan seen arase kursi yi seen juróom-ñaari asamaan yi waaye dem na ba alku Birsiis moom dafa demoon moom ci àll bi rek la nekkoon ngir ragal bàkkaar di jaamu yàlla rek nekk am na conférence yu ma nettali xisaam ni mu demee ba moom it jàdd yoon wi ba nekk nit safara am na yoo xam ne wat loo ne ba andi atina atina fan salaxa mina fa adbo shi fa kaamil waxaati wala shi nadara fa anaw bi walakin xalad ila rabbi wa tabahu ci na fi kalbi in tahmil alayhi alhasa wa tudruku yahal am na ñoo xam ne def nañ ne ñii ne ummatu nabi sant la saqafi ñii ne Balaam ibnu Baawura ñii ne tax Balaam ba mu ñaanalee nit yàlla Muusaa yi musiba lam yu dafa daal di bu ko suñu borom alakee lam yu dafa daal di bocc ko ba agsi ci dënn bi muy yàlkat ne xaj mais kon mooy fonsulu ko masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw yatrukuhu yalhas waaye werante ci ulama yi mun am daal moo di Birsiis ni ko sëñ Muusaa ko waxe rek wa man ankara an aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Balaam xam-xam jarul damu wa man zaaxa anhum bi tazahudi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw doj la daal lamu ila axiri yi mbiri suñu borom moom nguuram gi mosu koo bokk ak mbindeef te du ko bokk ak mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ba mu bëggee nit ba attan cee sonn loolu ngir bëgg koo xeetali suñu borom daf ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yashaa bi caa gi ni koo sopp rek mën koo jubal man maa jubal ku ma sopp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bu kenn laajee de mu ne ndax wér na ne sëriñ bi moo aaye woon jàng tubaab ak ndax nit ci ndoxum way juróom mu góor lay rek lay bàyyi ko maanaam ci lay jóge sosoo wala boog ak yaay ci lay sosoo waaw jàng tubaab wala déet li nu mën a xam mooy jàng tubaab li ci nekk ci lor ak li ci nekk ci njëriñ ndax am na njëriñ wala déet lu muy def ci nit ki boo seetee tanbihul xayaara fi taxdir al muslimina an madaris al nasara bu Cheikh Yusuf an-Nabhani yi bind yi mu ci wax sëñ bi gisoon na ko xaw ma tere na xaw ma terewul waaye bu teree ñi koy jàngale gis ngeen léegi ci jamono bii ñu nekk ñi nga xam ne ñëpp njëkku ñoo jaare ci xam-xamu diine yarawuñu ci këru diine dañu judd ñu dugal leen l'école ñu jàng école jàng tubaab rek xam ko xamuñu leneen ñu ci ëpp ñii ay marxiste lañu woon bi nga xam ne communisme daanoogul ñii ci courant de pensée yi rek la ñuy daal aju ñetti courant de pensée yi am Europe benn lañ mu ci ndax xamuñu leneen loolu lañ xam ndax diine ji kenn expliqué wu leen ko kenn leeralu leen ko xamuñu mbir yi ci nekk ak xam-xam bu bari bi ci biir ak li muy jëriñ nit yëpp xamuñu ci lenn nit nag bu xamul dul lenn loola rek lay xam xamul ñu nag lu dul tubaab yi ñu jàng te tubaab yi ñu jàng ay programme la am te yi ñu leen di jàngal ci programme bi dafa sore diine day weddi diine ndax logique lañ leen di jox te diine lépp du logique waaye nag logique boo indi mën nañ laa expliquer ci diine li tax diine nangu nii li tax mu doxale nii li tax mu doxale nii loolu nag gannaaw jaari wuñ ca ñoom dañuy dal di réer rek réer googu nag koo xam ne kii sëñ bi seet na ba tere la ko xam ne ne réer googoo nekk waaye nag du caa gi ne langue bi maanaam làmmiñu tubaab bi rek moo bon déedéet du loolu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu xeexee Badar ba noppi te jullit ñi not yéefar yi ñu jàpp leen yóbbu leen ci yërmande ñu laaj leen ñu jotu maanaam al-iftidaa c'est-à-dire mooy rançon xam ngeen ni wax indemnité de guerre ndax tubaab yi dañ koy def ni ki tey xeet woo xam ne dañoo nekk ci seen jàmm seen réew di développé ñuy dund nga attaqué leen guerre rey ci ñoom ay bakkan yàq ci ñoom ay alal yóbbu seen temps bu bare buñ la notee war nga leen a fay
loolu mooy indemnité de guerre yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne amuñu woon alal juñ jotoo ci ñi ñu jàppoon ca xare Badar ba daf na leen yéen ñi mën a jàng kenn ku ci nekk na jàngal fukk ku ci jàngal fukk ci doomi jullit ñi ba mu fer ji mën a liir muy sa njot leen wax loolu xam la ne xam-xam bu mu doon nee ñu ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi jamono bi ñu toll nag dafa am ñoo xam ne daanaka faratale ci ñoom lu tax daanaka faratale ci ñoom ñooy tax ñu mën a teqalee fiir yi mën a xàmmee pièce bépp bu ñu tàllal nit ñi pour yàq seen diine ñu xam ko mën ni sëñ bi waxee woon ne cheikhu tarbiya dafa war a xam biddéewi asamaan yi ak seenu dox ak li ñuy jeexital ci suuf ci nit ñi ak yàqu-yàqu yi fa ñuy jóge bokk na ci pour nga xam ko nga jàng langue bi nga xam ne ñii indi yàqu-yàqu yi moom la ñu xam li ñuy bind nga xam ko li si dul dëgg lu ci bëgg a yóbbu nit ñi ci lu dul noonu nga leeral ko na mu demee ba ñu xam ne lii ay caaxaan la dara saxaaba yi am na si ñoo xam ne jàngoon nañu alxuraan yahood amul ci l'islam yéefar bu mu gis ne moo yées yahood ci xeetu yéefar waxuma ci benn nit yi waaye xeetu yéefar bu yées yahood amul te yahood yi hébreu la ñuy làkk maanaam abraham te buñ seetee li ñu tuddee langue sacrée yi langue yi ñetti catégorie la les langues sacrées l'arabe le syriaque l'hébreu gannaaw langue sacrée yi les langues liturgiques mooy yi nga xam ne nit mën na cee julli mën na cee ñaan nga xam ne catholique yi mën nañ cee def messe comme ay grec léegi ay latin yooyu yi ci des yëpp ñetteel bi mooy les langues profanes français wolof anglais ak yooyu kenn mënu cee def messe ci sax langue profane lañu léegi bu fekkente ne langue yooyu ñu tuddee langue sacrée nga xam ne ay yonent alayhimu salaatu wassalaam ñoo ñëwoon jàngal nit ñi ci langue yooyu le xam ko baax na bu loolu wéyee itam ndax Tawraat ak Injiil ak yooyu yëpp dañ ko traduire fi mu nekk yéen ñooñu yëpp amu ci benn boo xam ne texte original ba mën nañ koo indi amu ci ay traduction rek la mais xam nañ ne aw lamiñ moom nee ñu langue yëpp maanaam révélation sax yéen maanaam révélation inspiration maanaam ilham la mooy inspiration suñu borom mooy créer langue inspiré ko nit ñi léegi si soo nañ coow ba amoon na si ñu njëkkoon a xalaat ne lu ñu li français di wax onomatopée masalan ismu sawti la ko arab di wax mooy cosaanal langue ñu dem ba xam ne loolu du dëgg amul langue daal maanaam lamiñ wu mu doon yàllaa ko inspiré nit ñi kon amul langue boo xam ne sobe la wala langue boo xam ne yéefar la amul waaye nag ñi nga xam ne ñoo moom langue boobu di ko jàngale la ñuy jàngale seeni programme ca la tooke dañuy sol nit ñi nekk amuñu temps dugg ci wet googu pour ne misaal ci lu bare bari leeral ko guddi na dafa bëgg a dem ak jàmm insha allah xëy na beneen jamono waaye li ñu tere boo gisee téere Cheikh Youssouf Nabhani boobu pexe yi ñuy dugal ni ñuy dugale sikk ci sa xalaat ci sa xol wan la logique boo xam ne ci philosophie logique boobu nga xam ne day tax nga weddi lépp loo mënul a raisonner mën nga ko expérimenter nga weddi ko fekk adduna ci boppam rek du lépp la ñu mën a raisonner du lépp la ñu mën a expérimenter dañuy Sénégal dañuy yàgg ngeen jéggal ma asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh